patriote yi lu ngeen ndekkee tey man de bi ñu dugub laa ndekkee barke rasulaay waykat ba waxoon na ko ay ku ma nopp sa jëkkër benn jeeg du nelaw waaye Sonko ko paasandaloo politique macha allah démb nelawuñu koo bokkandal di politique ci réew mi démb yóbbu nga seen fit di xale yi naan yóbbu nañ fitu jeeg di waaye démb yóbbu nga bépp fitu politicien barke yonent bi wooy bi ñu dugub ba nga boole ko kaas meew Sonko yaa mën ma ne bàyyi leen ni ko yàlla def mu noppal leen bu ngeen bàyyiwul ni ko yàlla def da leen ni sonal yaa mën kay patriote yi mbaar yi ni ngi xëy di wër beñu dugub beñu dugub dafa manqué ci réew mi dëgg la kay waaw waaw ñi dee ñëpp soo yaakaar seen bopp lañ doon xeexal ñu si bëri amuñu doom ay 14 ans la ñu am ay 12 ans 13 ans sacrifié nañ seen bopp dee nañ nga fa ne pour ñan la ces sacrifices là c'est pour vos futurs enfants pour yéen la yow manipulateur pour say doom ëllëg la pour say doom ëllëg la képp ku si dee rek nga yaakaar ne ñàkk fayda moo tax mu dee dafa jeexaat kooku àjjana la jëm ndax dafa jeexaat mooy gis lu dul dëgg nga jeexaat ci nafsu loolu mooy jeexaat waaw yéen nag da ngeen jàpp ne ñi dee dañoo ñàkk fayda parce que foofu ngeen toll ñi dee Sonko taxuñu ñu dee Macky Sall taxuñu ñu dee képp ku fi dee rek te ñooñu noonu réew mi moo tax ñuy dee suñ demee yàlla su leen rendre laajee compte loolu lañ koy tontu réew mi lañ doon xeexal pour dee parce que seen baay taxul leen ñu dee seen yaay taxul ñu dee réew mi du Sonko du Macky Sall réew mi ma lañ doon xeexal su leen teralee dee nag c'est parce que dañoo bëgg say doom yow miy saaga nii ak sama doom man miy wax ëllëg ñu nekk si réew mu nga xam ne duñ am politiciens yoo xam ne tey dañuy fen fii suba ñu njublangu suba ñu tëriyaande ñu gannaaw suba ñu dóor ñu gannaawaat suba ñu wor ñu loolu lañ bëgg ñoom dañoo bëgg suñuy doom ëllëg amuñu sax ay doom donc ñoom xeexaluñu sax seeni doom mais say doom yow ak samay doom lañ doon xeexal loolu tey su la touché wul dara warul la touché yaa raw gorod da Bandiagara yaa gën a dëgër xol yow alors fii ay nit dee pour yéen xamu leen ne sax nit ñi li ñuy xeex nii pour yéen la parfois damay gis ay sénégalais damay am envie wàccu sax damay gis ay sénégalais ñu nekk fii yow nit ñi di dee ngir yow nga foog ne concerné wu la ça te concerne jusqu'à la preuve du contraire képp ku fi dee ci manifestation yow la rey yow la deewal say doom ak man parce que yow moom doo dee yow mii di wax nii doo dee ci manifestation yi de xalaatoo ko sax ndax leer na ma ne yow troisième mandat ñàkk troisième mandat su réew mi doon tàq yaa ngi sa biir néeg di seetaan télé donc yow doo ci dee yow say doom lañ kon yow di nga mën nga ami doom donc say doom lañ doon xeexal ñooñu tey à chaque fois war nga soo julee ñaanal leen rendre leen hommage xeexaluñ seen bopp ay martyr lañ soo bëggee dégg-dëgg ay martyr lañ loolu nag il faut nga nekk citoyen d'honnête citoyen nekk républicain pour mën ko comprendre mais soo nekkee benn dof benn fanatique boo xamante ni yow da ngay topp nit aveuglément su la fenee sax nga ne ko continuellement fen loolu yow doo ko mën a comprendre waaw nit ko honnête man na ñi deenee billaahi wallaahi wa taala su ma xamoon seen tomb fan la saa su ma amee jot dinaa fa dem ñaanal leen te saa su ma julee dinaa leen ñaanal xam ne ay martyr lañ te yàlla na leen yàlla xaaree ajana ndax ay martyr lañ ñooñu lim leen jaral su ma ko jaraloon jaral la ko billaahi wallaahi wa taalaahi réew mi balaa 10 ans dinañ gis avancement boo xam ne su boobaa France mooy bëgg a comparer ak ñun mais du ñun ñooy bëgg a comparer ak France mais à cause de malhonnêtes citoyens comme vous moo tax réew mi tey ñu continuer dañu noot continuer dañu saaga continuer dañu rey comme ay gerte caaf te du mujj fenn dinaa ko tontu sama xol moo jeex sénégalais moom du défendre ñu bëri si ñoom du mën a sénégalais am na si ñoo xam ne duñ défendre lu baax ba pare kenn du fi défendre lu baax loolu moom da ngeen di fen rek su ngeen dul défendre lu baax yéen a xam ak seen défendre lu bon ñun lu baax la ñuy défendre jihaad nag soo gisee yàlla daf ne soo gisee lu la métti dindi ko ak sa loxo soo ko mënul dindi sa loxo dindi ko ak sa làmmiñ soo ko mënul dindi sa làmmiñ naqarlu ko man instant yi nii mënuma ko dindi ak sama loxo mais mën naa ko dindi ak sama làmmiñ waaw mais daal en tout cas yow moomu noonu naan Macky ak ñàkk a Macky yow mi naan soo ku munti nekk rek jàppal ne saay soo julee ñaan war na la nga ñaanal ñi dee pour say doom yow parce que képp ku fi dee deewu fi pour boppam il est mort pour la future génération y compris tes fils et tes filles ko na nga xam loolu bon booy bëgg a dee nit ñi dañuy dem fële di xëy di sacrifier seen bopp guddeeg bëccëg suba ngoon ñu leen ni rey ngeen taxaw fii di saan wu fee nii chaud nii froid pour yéen ñoom seen bopp lañ xeexal ngeen na dof rek ak bon xol billaahi wallaahi wa taala waaw mais ko si sa xol di nàcc tuuti rek moor su amee si manifestation yow jour boobu da ngaa war a triste
parce que yaa ngi toog sa keppaar ñoom ñu dem songu bali da ngaa war a triste billaahi wala da ngaa war a triste su ma déggee un seul mort comme si c'est mon propre frère parce que daf may toucher profondément dama naan kii nit kii nii dee tey billaahi wallaahi wa taala àjjana mun nañ ko assurer parce que jihaad la def waaw parce que dafa dem di xeexal la république ba dee si di xeex injustice au moment où yow ak man jaraluñu ko kooku su demee dee à chaque fois que nga tëdd da ngaa war a am le cœur brisé da ngaa war a am une pensée envers ces personnes là mais yow soo comprendre gul enjeu boobu rek da ngaa dof soo comprendre gul enjeu boobu rek yow doo nit doo citoyen yow citoyen yi nekk fii sax ñoo la gën ñoo la gën ñoo la gën téeméeri junni yoon foofu nit ñi fii mel na ay gerte caaf chaque jour nga gis ñu ray nit tak bal dóor bal diri taf taf yow nga ne saana bu fee nii chaud nii froid li jënti woo ko sax ngay continuer tëdd di nelaw ma ne la soo nekkul ci combat ñi nekk ci combat bàyyi leen ñu nekk ci combat bi parce que gis nga le Sénégal tout pays a besoin d'une révolution et cette révolution là c'est pas des révolutions nga xam ne ay malaaka ñooy wàcc def ko c'est pas ay jinne ñooy wàcc def ko la révolution elle est humaine révolution yi am ci dëkk yëpp nit moo koy def man je n'appelle personne à l'injustice je n'appelle personne à la pagaille je n'appelle personne à l'injustice man li may woon nit ñi mooy nit dëgg daf la war a jaral sa bakkan su la dëgg jaralul sa bakkan nga ne muut fu nit ñi di waxee nga ne muut nit ñi dee soo leen yërëmul nga ne muut nga xam ko nga ñàkk xam ne yow lañ doon xeexal ak say doom yow tey su réew mi neexee ñoom duñ ko fekkee yow yaakaar dara fekkee kat taxaw fii tu n'as aucune pensée positive pour ñoom nekk fii di défendre ay bilan yoo xamante ne nii kenn xamul lan la non yéen ba benn instant da ngeen di bot jeexal xol barki alxuraanu karim te ces gens là sont partout ils nous entourent sont partout sama gars yi maa ngi jégalu et puis maa ngi arrêté live bi fi sama xol dafa commencé jeex ci yenn commentaire te su ma continuer nii bu baax mais baax na nañ leen dem rek yàlla nañu fi yàlla bàyyi fii ak 30 ans ñu xool ba réew mi ñu teg ko ci loxo ñu ko war a yor di ngeen xëy rek ngeen fàttali ko ne man su ma yëgoon wallaahi dinaa depuis longtemps naka nit ñi dee yëpp naka man lii lañ ma doon xeexal mais malheureusement vous n'avez certains cons n'ont pas encore compris cela certains cons n'ont pas encore compris que ces gens-là qui sont en train de se battre pour libérer le pays c'est pour nous tous c'est pour nos futurs enfants certains cons certains bêtes certains imbéciles n'ont pas encore compris cela c'est ce qui me fait le plus mal dans ce pays. di xale yi naan yóbbu nañ fitu jeeg ji waaye démb yóbbu nga bépp fitu politicien barki yonent bi